bokkente loti ñu ngi leen char bu baax a baax di leen wax ngeen dal ci am sur sport 221 kuy gat ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte di like vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seeni ay commentaires. Europe bi lañuy tàmbale xibaar jàpp leen bu baax nag Italie kat ginnaaw gi ñetti at ba ñu gàddoo lii nga xam ne moom mooy Europe bi ñoom kat dañuy mujj laj ci huitième de finale bi. Suisse da dandooy benn daf na match bu rëy jàppale ñoo leen daan ñaari bal ci dara kooku di Freuler moo njëkk lakk jaar à la 37e minute sur une passe de Vargas benn moom mooy dugal ñaareel bi bala nag frappe magistral rien à dire à la 46e minute. kon ñi ngi fësal ci kayitu xibaar loolu la ñu naan la malédiction des champions en titre kat voilà mi ngi wéyale en Europe comme ni nga ko fësalee boo leen fàttaliku Espagne gàddu woon na Euro 2012 mu ñëw 2016 la ji. Portugal de Cristiano Ronaldo boo leen fàttaliku 2021 Italie kon moom moo ci tegu di ñetteelu équipe. ginnaaw gi lajji boobee seen presse yàq nañ ne du ma nekk tamit lu ci mën ne voilà Gazzetta dello Sport moom kat mi ngi souligner voilà faille mentale yi nga xam ne nag coéquipier yu Donnarumma yi voilà wane nañ ko ci seen joŋante boobee naa moom it mooy portier parisien bi de jàpp leen bu baax match bu rëy lay def match bu rëy la def en tant que capitaine avec des pradisi mën naa ne bu newul woon moom mën lañ leen dugal score fleuve bu fekkee le Corriere dello Sport xas na leen mu nekkat équipe bii voilà amuñu benn caractère de même que la Repubblica kon ñoom voilà nag tey bu ñu xëyee kenn du dégg foofee ci Italie kookee di Spalletti est-ce que duñ ko dàq loolee mooy la grande interrogation Donnarumma nag mu ne nag voilà ñu ngi jéggalu bu baax seeni ay fans ndax liñ def nii voilà nag kenn mënu ka nangukat ñu vraiment wanewuñu xar kanam bu mucc ayib kon loolee mooy dëgg bi ek moom en tant que capitaine mu fësal ko devant la presse. ek ñu wéyale xibaar yi Allemagne moom kat dafay mujj qualifié quart de finale ginnaaw gi ba mu daane Danemark ñaari bal ci dara Kai Havertz moo njëkk a lakk ca à la 53e minute suppléante yi kon moom muy joueur Arsenal boobee ci saison bi actuellement am na 19 bi rien à dire waaye moom kat benn fay dong lam wala boog problème face à face yi voilà nag faw mu tranchant tuuti ndax am na ñaari face à face wala boog ñett sax yëpp la vendanger Musiala quelle passe de kii nga xam ne moom mooy Nico Schlotterberg benn mooy défenseur bu Dortmund boobee magnifique ouverture kooku di Musiala avec son talent mu lakk caaki à la 68e minute comme ni ñu ko fësalee waaye nag kii nga xam ne moom mooy Nagelsmann dina am dilemme mooy kaka tànneefam dina metti lool ci lii mooy quart de finale yi ndax xam ngeen ne Jonathan Tah dañ ko suspendre woon kooku di Nico remplacé ko kon ñoom ñaar voilà kan la ci war a teg loolee dinañ ci xam dara ci bés ñiy dugg nii. et que ma fàttali leen ci match boobee dañ ko nag suspendre woon li ko waral mooy que balaa doon a taw et que tempête sax lañ fësal ci noonu ñu toog lu mat fanweeri simili laata ñu ñëwaat ci terrain bi. danu waaye naam lakk nañ caaxi waaykat bii boobee hors-jeu voilà lañ fësal comme ni nga gisee ni catu tànk bi dong de mooy tax ñu annulé bii boobee kii ngeen mooy Jamal Musiala actuellement am na 3 bi kon rien à dire moom mooy co-meilleur buteur ak kii nga xam ne mooy Georges Mkhitaryan ek ci jogante boobee kii nga xam ne mooy Antonio Rudiger moom lañ tabb homme du match yi jogante yooyu ñu ndar ko wéyale ci dimanche bi ñu mën cee am à partir de 16h Angleterre contre Slovaquie 19h Espagne contre Géorgie de Kvaratskhelia ñaan Omar Da Fonseca benn mi ngi ca Bein Sport ak i reportage am yi nag jàpp leen bu baax moom nag dafa def pronostic mu ne final bu Europe bi nag moom jàpp ne Allemagne ak Angleterre ñooy laale ma rappelé kat Allemagne dina laale vainqueur entre Espagne ak Géorgie. lii mooy Copa America Brésil relancé wu naa seen ay joŋante ñu daan kat Paraguay ñeenti bal ci benn. kooku di Vinicius mu amal double ñu tobb ko homme du match ek bu fekkee Colombie 2 de James Rodríguez ñoom validé nañ seen ticket bi leen may ci lii nga xam ne mooy quart de finale ginnaaw bañ daane Costa Rica. Kylian Mbappé kat jàpp leen bii mooy ñeenteelu maskam bi nga xam ne kat ñu ko utal wala nag ñoom ñu ngi làmbatu ba léegi espérons que bii kat dina doon lu mucc ayib ek nag Roberto De Zerbi dinañu may ñu wax ci wàllum jënd ak jaay. léegi Marseille fës nañ benn communiqué léegi mooy doon seen entraîneur jàpp leen bu baax kon moom signé na fa benn contrat bu ñetti at. ginnaaw gi ñëwam boobee ci banc Marseille yi ñoom nag ñi ngi na si pexe amal équipe bu mucc ayib ci noonu piste nañ ko naan Manuel Locatelli ndax kat kii ngeen mooy Pablo Longoria wala boog Merdi Benatia def nañ ko seen priorité ginnaaw gi kat Roberto De Zerbi bam leen ko sase kon waxtaan dinañ ko wéyale ak waa Juventus de Turin. ek ñi ngi fësal ne kat kuñ naan Matthijs Abelin attaquant français boobee jàpp leen nag engagé wu na définitivement ak Nantes kon pour 10 millions de dollars mu bawoo ci ren équipe moo fësal xibaar boobee. Mundo Deportivo ci xibaar mu nekkat Paris kii nga mooy Lamine Yamal jaral na la ñu teg 250 millions
doro ci table fay ko waa Barça waaye Barça kat bu ñu soxandikoo ci Mundo Deportivo mooy ko ñoom noppewuñu kat di jaay seen talent boobee kon waaye loolee des na ko toppandi. ku ñu naan Arthur Melo bokkutul ci ay plan Juventus de Turin comme ni ko agent benn moom mooy Pasterello confirmé jàppale club yu bëri nag bëgg nañ ko ci noonu moom dina quitté club bu Viedam boobee. ku ñu naan Raphaël Varane moom kat utile na ca Italie voilà foofee ca Como bu ko defee kat mu waxtaanee conditions yi nga xam ne dina tax nag moon fa dox nag club boobee benn Fabregas mooy seen coach yittewoon nañ lool moom benn mooy ancien joueur bu Real bi wala boogu Manchester United ba mu fay bawoo waaye nag dara yemboogul muy soxandikoo ci Fabrizio Romano. Monza bi nga xam ne jaay nañ seen portier bu ñu naan di Gregorio foofee ci Juventus de Turin ñoom nag bëgg nañ voilà nag recruter kii mooy Chesney bi nga xam ne li ñu fësal mooy que moom kat noppeegul naan dafay utali foofee ci Arabie Saoudite ndax xam nga Al Nassr yitte woon na ko lool waaye déggoo amagul ci diggante bi ak Juventus moom nag il est sous contrat ba 2025 kon Monza bi nga xam ne mi ngi doxal ci Serie A bi ñoom kat bu ñu sañoon Juventus dañ leen koy jébbal. de même que club saoudien yi bëgg nañ lool l'international français bi il y a 6 ans jour au jour moom dugale bi bu réem boobee face au ci mondial 2018 bañ koy gàddu kon kookee di Pavard nag club saoudien yi bëgg nañ ko waaye nag moom kat da leen gàntal ndax kat bëggul doxal foofee comme ni ko fësalee. ku ñu naan Philippe Coutinho léegi lépp yemoon na ginnaaw gi ba mu takkale contrat bi doxoon ci digganteem ak Aston Villa utili war na ca dëkkam ak club bi nga xam ne mooy Vasco da Gama. L'international américain bi mooy Serginho Dest jàppale ba dafay quitté nag définitivement club bi nga xam ne kat mooy Barça utali ca PSV Eindhoven xaatim na fa nag contrat buy dem ba juin 2028 kon Barça ñëw fësal xibaar boobay seen ay réseau ak nag PSV Eindhoven officialisé nañ ñëwam. Brighton ñoom kat ñu ngi ci waxtaan ak xuus nañ ci bu baax a baax bu ko defee Newcastle mën leen jaay jeune talent gambien bi mooy Yankuba Mité li ñu fësal mooy que voilà nag moom mi nga xam mooy Yankuba Mité proposé nañ ko benn contrat bi nga xam ne moom lañ bëgg voilà nag ñu amal ko ci nooneekat agent bu jour bi moom ma nga ca Angleterre bu ko defee voilà lépp mën a yemb kon ñu ngi fësal bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano kat Newcastle noppee naa nag nangu lu mat 39 millions d'euros ci talent gambien bi abaloon nañ ko foofee ci Eindhoven. toujours ci Fabrizio Romano kat mi ngi fësal talent argentin bi mooy Aaron Asselminno kon jàpp leen bu baax kat Chelsea dina fay clause bi mooy tax mu boo ca Boca Juniors lu mat 25 millions de dollars waaye nag moom du ñëwagul ci Angleterre jàpp leen bu baax dañ koy abalee foofee bi nga xam ne mooy clubam mooy que Boca Juniors dinañ ko jënd naam waaye dina fa doxal 6 mois wala boog 1 an laata muy utali ca Chelsea et que bu fu ñëwee dina fa xaatim contrat buy dem ba 2030. Liverpool safoo nañ lool kii nga xam mooy Anthony Gordon bi nga xam ne maa ngay doxal ca Newcastle kon buñ mayul kat dinañ seexal waxtaan ak waa Newcastle. ku ñaan Mike Kaydo moom quitté na Chelsea et que nag moom mi ngi ci yoon utali ca Manchester City kon attaquant 38 bi mu atum 2008 juddu jàppaleen ba dina retrouver club bu Sky Blues boobee moom même club yu mag bëggoon nañ ko waa Chelsea du ko mujj gàddee kon da koy jébbal club biir mooy Man City bi nga ne pour rappel am nañ ay relation yu mucc ayib lool ci wàllum jënd ak jaay ba leen fàtte ko ñoo leen jaayan kooku di Cole Palmer. Manchester United mi ngi ci contact yi ak ñi nga xam ne ñoo yor dossier bu Mathys de Ligt bi nga ne Bayern nag noppee nañ ko jaay noppee nañ déglu offre yi ci noonee club bu Red Devils boobee kat ñu ngi ci yoonu di nas ay pexe mën ko dalal. ku ñaan João Palhinha moom nag dëggal na ni voilà nag bëgg na rejoindre club bi nga xam ne kat mooy Bayern kon nag leen dong de moo fi sax mooy club benn mooy Fulham kat mu amal déggoo club ba boobee bu ko defee lépp mën a yemb. ek nag ku ñaan Dani Olmo benn ma nga dox ci RB Leipzig lii nga ne mooy clause bi nga ne mooy tax mu bawoo ci club allemand boobee ñu koy xayma ci 60 millions d'euros waaye dafay valable ba 15 juillet bés bu ko rombee nag Leipzig dañu am sañ-sañu kat jaay leen ko prix bu leen neex ek nag ñu wéy la xibaar yi kii nga mooy Sandy Ngom moom nag utali na ci régional 3 bi boo leen fàttaliku bu ñu nee Sandy Ngom nag moom était considéré comme un futur grand de la sélection sénégalaise malheureusement voilà nag la complètement disparu des radars kon ñu ngi fësal dina rejoindre club bi nga mooy Beaumont SA ci régional 3 bi kon ñu souhaité ko bon sens. international U17 champion d'Afrique bi nga mooy Mamadou Savané moom nag mi ngi en partance pour Portugal bi nga xam dina rejoindre club de Rio Ave kon ñu souhaité ko aussi bonne chance.
Sporting de Dijon lay uyoo moom nag dañoo bëgg pépé sénégalaise bi nga mooy Amadou Matar Koundoul kon Sporting Dijon boobee wala nag officialisé nañ ñëwam ci jeune attaquant sénégalais bi nga xam ne ñaar fukki at ak ñaar la am moom mi nga xam ne doonoon na fi international U17 kon moom nag xaatim na fa contrat buy dem ba 2026 ñaari at yi option la comme ni nga ko fasalee moom nag il a marqué son empreinte ci li nga xam ne moom mooy division 4 bi ci foofee ci Espagne ndax dugal na 30 bi ci 34 matchs yi mu doxal ak club boo xam ne mi ngi doon dëppale l'ANR kon lii à dire pour l'international sénégalais boobee kon nag club bi ngeen moo ko recruté nag muy Dijon ñoom nag voilà dina def li ngeen mooy pré-saison moom mi mooy Koundoul bés bu fa wane boppam nag dina nga boole ci équipe A bi bu d'après le Parisien ancien joueur bu Valenciennes bi FC Metz wala bokk Mayence moom nag jàll na sa visite médicale avec succès ci samedi bi kon moom dina engagé au club bi mooy Lyon kooke mooy Moussa Niakhaté kon mën naa ne ay détails dong de moo ci des bu ko defee moo sëgg ci ay kayit voilà xaatim contrat bu ko defee lépp mën a yemb transfert boobee nag ma rappelé leen mooy doon transfert bi gën a seet bi nga xam ne Lyon teg na ko ci jour lu mat 30 millions d'euros lañ fay Nottingham Forest. et que ñu desandi ci Moussa Niakhaté boobee jàppale doxal na lu mat juróom-ñaari at ci centre de formation bi mooy Lille en 2011 waaye club français boobee ñoo jël ndogal nag ñu libéré ko ndax moom li mu fa wane woon muccul ayib seeni ay bët. kon ñi ngi fësal caractère am ak détermination bi nga xam ne voilà wane na ko mu wane fulla ak fayda jom mu brillé ca Mayence ci diggante bi Nottingham jënd ko kon loolee nag moom mooy tax Lyon jënd ko ndax xam ngeen Lyon dafay doxal ci coupe d'Europe bi lu ñu mënti wax mooy ko choix bu baax la na Nottingham Forest xam ngeen ne ñoom ci second zone bi donc de lañ doon joué alors que contrairement à Lyon bi nga xam ne dafay joué les premiers rôles en France. ñu wéy la xibaar yi ku ñu naan Pape Moussa Fall attaquant bu Sereng bi ngeen mi ngi ci D2 Belge bi jàpp leen bu baax mu ne nag am na place am ci li nga xam ne mooy équipe nationale bi actuellement nag mi ngi profité ay dernières vacances am fii ci réew mi moom mi nga xam ne du yàgg dara dina delluwaat foofu ci Belgique club bi mooy Sereng pour rappel Sereng dañ leen relégué woon ci li nga xam ne kat mooy division 3 en Belgique waaye nag heureusement pour ñoom ginnaaw gi ba ñu tegee ay daan club bi mooy Ostende ci noonu ñoom ñu mujj leen sauvé ñu desee ci li nga xam ne kat mooy D2 bi kon moom kontaan na lool ndax xam nga ne kat wàcc ci li nga xam ne mooy division 3 bi dina mettiwaat lool laata nga yéegaat ci noonu ñoom dinañ desaat ci li nga xam ne mooy D2 bi rien à dire kon moom objectif am nag leen a dong la mooy que dans l'avenir mu doxal avec son pays bi nga xam ne mooy Sénégal rawatina ci équipe A bi waaye comme ni nga mooy équipe nationale kenn moomu ko boo defee sa ay jaloore yi li nga xam ne mooy buntu yu équipe nationale ñu mën la kaa ubbil moom mi nga xam ne sax benn jeune joueur bi nga xam ne voilà nag grande taille kon rien à dire et que jàppale ci saison bi am na 10 buts joxe 3 passes décisives buy soxandikoo ci record yéen kaay et que nag wàllum basketball ñi nga xam ne moom ñoo koy safoo ku ñu naan LeBron James mais kenn du ko présenté ti doomam bu ñu naan Bronny James ñoom ñaan nag léegi ay coéquipiers lañ père et fils ñu bokk même équipe kon vraiment nag une première ci li nga xam ne mooy taarixu NBA ñu gis lu mel li nga xam ne mooy papa ak doom ñuy partager même club ba kon cant ak ngërëm ñeel na leen di leen jaajëfal ba bani yoon ci yeneen xibaar sur Sport 221.